والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu lislaam bi di ñëw ak yéen ci jotaay bi nga xam ne dañuy leeral di jubbanti lenn ci ay njuumte yu yaatu yu tasaaroo. léeg-léeg déggin lay doon ci aayab alquranul karim wala ci xadiisi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci masala ci masailu diine yu wuute wala ci nettali xew-xew yi moo xam ci taarixul islaam wala taarix yi nga xam ne ñëw na ci alquranul karim borom bi subhanahu wa taala jàngale ko wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. léeg-léeg am ci loo xam ne nit ñi dañ ci am njuumte lu yaatu lu tasaaroo. tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn aaya ci suuratu yusufa alayhi salaam muy waxi borom bi wala qad hammat bi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbih. xam ngeen ne qissab yonentu yàlla yuusufa alquran nettali na ko ci anam gu yaatu gu teqale benn yoon wuuteeg qissaay yonentu yi nga xam ne day ñëw ak ñëwaat ci saar yu wuute. mufassiruun yi ñii firi alquran ci seen xalima di bind ak ñii firi ci wax ñii nettali qissa yi ñii def ay film di jàngale yuusufa ak ay jaar-jaaram ak mbiram ñu ci bari dañoo am njuumte ci dégginu aaya bi di nettali ca qissa ba loo xam ne sa dëgg-dëgg yellut jaaduwul. loola mooy lan? dañuy wax ne yonent yàlla yuusuf bi nga xamee ne soxna saa nga koy sàkku moom it yitte woo woon na soxna sa bëgg koo wuyu ca lam koy woo. gannaaw gi la mbir mu jógee ci boromam feeñ mu dellu ginnaaw. loolu nag lu doy waar la ndax dañuy jàng ci tawxiid yonent yi alayhimu salaatu wassalaam yàlla daf leen a defal li ñuy tuddee xisma muy ak mucc. yàlla da leen a sàmm musal leen ci bàkkaar musal leen ci mooy. ab yonentu du def luñ tere moo xam luñ tere xaraamal wala tere cibeel rawat na yittewoo lu toll ni njaaloo. wala qad hammat bi dañuy njëkk a xam lan mooy hëmm. nit dana toog ba mu yàgg am lu rot ci xolam am lu toq ci ab xolam jaar fa rek jàll nekkul sax di ca xalaat. loolu mooy haajis. loolu toq ci sa xol nag nga di ca xalaat moom la ñuy tuddee xaatir. loolu toq sa xol nga xalaat ci ba yegg ci dengi danaa ko def ak du ma ko def nii laa koy defee nale laa koy defee du ma ko defee nii. loolu mooy xadiisu nafs. bu weesoo loolu yépp nag ba dogu nga ci ne danga ko def yittewoo nga koo def loolu mooy hëmm. bu dee nag dogu nga ba jóg fas yéene def loola mooy azmu. kon ñu xàmmee juróom yi muy haajis xaatir xadiisu nafs hëmm azmu. li toq ci sa xol loolu haajis la bu defee ak yow nga di ca xalaat. xaatir a ngi noonu boo àggee ci dengi def ak bàyyi xadiisu nafs a ngi noonu. ñett yi nag taklif amut ci yàlla toggul ci jëf. maanaam loolu toq ci sa xol jàll wala nga xalaat ca wala nga dengi ca bu dee lu baax la tiyaaba nekkut ca bu dee safaan it bàkkaar nekkut ca.
ndax taklif da caa amul waaye bu weesoo ñett yooyu nag ba àgg ci xëmmu mooy notal nga ne lii danaa ko def bu dee lu baax la alhamdulillah aw yiw la bu dee safaan la da nga ko war a tuub jéggalu ko yàlla sa borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na bu kenn ci yéen yittewoo jëf-jëf ju baax kon ku am xëmmu ci jëf ju baax waaye lot na ci mënut ko defut ko yàlla ci mbaaxam da koy bindal muy xasanatan kaamila da ko ci fay tiyaaba kon xëmmu taklif da cee am ku yittewoo ab safaan lu bon la mu am xëmmu ci def ko gannaaw gi mu réccu dellu ginnaaw tuub bàyyi gi mu ko bàyyi dellu gannaaw rek yàlla da koy bindal xasana kon lu am solo la bu dee kii yittewoo nag safaan dellu lu gannaaw dogu na jóg na ci ne dana ko defi jóg na sax di ko jéem mënu ko dañ ko koy bindal muy bàkkaar kon nga xamee ki ne hëmmu ak azmu taklif da cee aju bu dee lu baax alhamdulillah bu dee safaan wala iyaadu billah ñett yu njëkk yële nag muy haajis xaatir xadiisu nafsi taklif amut ca azmu ci ngay déggee xadiis ba yonent bi waxee woon ne ida altaqa almuslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtulu fi nnaar saa bu ñaari jullit jëlee ku ci ne ngànnaay ñu jàkkaarloo fas yéene rayante ku ca ray sa moroom yéen ñaar ñëpp safara ngeen jëm ñu ne sallallahu alayhi wa sallam kii ray day moom xam nañ mbiram jàng nañ ci alquran ki ray te tey day dem safara lim def ba dem safara lu leer la waaye kiñ ray moom fa ma baalul maqtul mu ne waaw moom it daa xiroon daa amoon yéene dogu woon ci ray mbokkam mi kon dogom googu moo ko yóbbu safara ñii firi aaya bi wala di nettali xissa bi di wax ne yuusufa yitte woo woon na soxna sa ba àgg na ci tekki na tubayam ba toog na ci diggante ñaari tànkam gannaaw gi la ko burhaan feeñu mu dellu gannaaw tuub loolu wax la ju rëy yoo xam ne ëpp naa xalaat ak di ko wax ci xàqi ab yonantu te yonantu yi alayhimu salaatu wassalaam dañoo am xisma yàlla moo leen musal ci nit ñi ñoom la ko yàlla defal yonantu yàlla muhammad mii mujj ci yonantu yi keroog ba mu wiggee boroomam bañ jébbal ko boroomam keroog la ñu suulaale xisma loolu lu mat a xam la kon aaya bi lan moo ci déggin wu wér déggin wi mooy wala qad hammat bi soxna si moom sikk amul ne yittewoo na yuusufa yittewoo gu jéggi dayo sàkku na ko sàkku gu jéggi dayo woo na ko ci boppam dugal ko ci néeg yu ruqe tëj buntu yee ba mu dëgër baxandiku ne ko maa ngi nii yuusufa ca saasa mu bañ ne ko maadallah waaye ndax yuusufa daa yittewoo soxna si déedéet kon lu fi indi wa hamma biha wax ji mooy wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi maanaam yuusufa bu gisul woon layu boroomam doon na yittewoo soxna si waaye gis na ko yittewoo gi dàqu na ñii jàng arab lawla xarfum tinaain li wujud la xarfum tinaain li wujud mooy lan maanaam xarfu la boo xam ne nga njëkk xam ne xarfu charte la boo xam ne xëyru jaazima du jazam di xarfu boo xam ne bu ñëwee la topp ci moom mooy tax la ca toppaat du mën a am lawlaa day ñëw am lu ca topp laneen toppaat ca laneen loola lu mujj loola day dàqu day tarewu ngir lee njëkk topp ca lawlaa ja loolu ci misaal buñ ne woon lawlaa fulaanun la qatala fulaanun fulaana bu duutoon ak diw mi diw male dana rey diw sàngam diw male rey diw sàngam dàqu na lu terew la mënta nekk ngir diw mi ngi fi loolu mooy xarfum tinaain li wujud bokkul ak law duñ guddal foofu waaye law xarfum tinaain lim tinaa la law laa lañ toll tey muy xarfum tinaain li wujud léegi nag naxwu dafa am ay ngir
masalan basra waa basra ñoom dañuy wax ne lawlaa jawaabam duñ ko xas jawaabam du jiitu waaye waa kuufa ak lenn sax ci waa basra nee nañ kay lawlaa jawaabam dana ko jiitu maanaam dana am lu jiitu lu tegtale jawaab ji tax ñu xas fa ko ñëwul loolu lu ñu xam la ci waxinu arab lu ñu xam la tax ci alquranul karim ci yeneen aaya xam nga charte moom dañuy wax ne charte dafa am sadaara daa yeeyoo nekk ci njëlbeenu wax waaye charte jawaabam dañ koy xas dañuy jàng ci alquran ay charte ñu xas seen jawaab di ko jàng ci luxa arab lu bari masalan fa alayhi fa tawakkalu in kuntum muslimin bu dee gëm ngeen yàlla bu dee ay jullit ngeen sukkandiku leen doyloo leen wéeru leen ci yàlla loolu moo tax nga jàng aaya boobu fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin sukkandiku leen ci yàlla in kuntum muslimin maanaam bu dee ay jullit ngeen ana jawaab yi xarfu nañ ko ngir fa alayhi tawakkaloo jële jiitu da koo tegtale ba noppi qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin bu dee wax ngeen dëgg ana jawaab ji haatu burhanakum jële moo ko tegtale léegi ñu wax ne jawaabu charte wala jawaabu lawlaa nag du jiitu dañ naan kon loolu lee jiitu moo tegtale jawaab ji moo tax ñu xas bu dee mën naa jiitu nag kon jawaab ji daa jiitu fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin door a ñëw haatu burhanakum jawaab jaa ngi noonu in kuntum saadiqin door a ñëw loolu moo ñuy indi ci aay bi ñu ne wa hamma biha yusufa doon na yitte woo soxna sa lawlaa an raa burhana rabbihi comme nag ru'yatu burhani rabbihi am na hamma biha day dàqu muy imtinaaun li wujud gis na burhaanu rabbihi mënta yitte woo mukk safaan jëm ci soxna soor waaw waxi ñu mel noonu ndax lu ñu xam la kay moom nga jàng ca waxi borom bi subhanahu wa taala wa asbaxa fuaadu ummi muusa faarigan in kaadat la tubdi bih lawlaa an rabatna ala qalbiha li takuna min almuminin ca suratul qasas xolub yaay muusa nekkoon na faarigan léegi in kaadat la tubdi bi xaw tuut mu feeñal ne moo jur doom ji wala bu dee ca mbokk ma la xaw tuut mu feeñal yaayi doom ji lawlaa an rabatna ala qalbiha comme yàlla takk na ab xolam nag feeñal ga wala xaw gaa feeñal dàqu na amul gis nga ibaara bi lawlaa an rabatna ala qalbiha mooy lawlaa an raa burhaan rabbi lawlaa ji an gi ci topp fi'lun maadi bi ci topp rabatna raa moom ngay jàngaat ca qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum faqad kadhabtum fa sawfa yakunu lizaama ca suuratul furqaan maa ya'ba'u bikum rabbi sama borom faaliwut leen lawlaa du'aa'ukum ana jawaab ja lee jiitu muy maa ya'ba'u bikum rabbi da koo tegtale moo tax indiwuñ ko moom ngay jànge ca in kaada la yudilluna an alihatina lawlaa an sabarna alayha buñ muñul woon xawtut mu réeral ñu wala suñu yàlla yi in kaada la yudilluna an alihatina mooy li jiitu tegtale jawaab ji moo tax gannaaw lawlaa an sabarna alayha jawaab ji indiwuñ ko waaye jàngoo ko ci wa qaalu alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawlaa an hadaana allah gis nga lawlaa an hadaana allah lawlaa an sabarna alayha lawlaa an rabatna ala qalbiha lawlaa an raa burhaana rabbihi waxi ni benn la lawlaa xarfu imtinaain li wujudin di charte boo xam ne du jazam an la gën a jege ci iraabam mooy an na jay nasab li sima xabar la ñu woyofal ko muy an léegi isimam di damiru sha'ni buñ xadaf naka luy mbir tey mbir raa jumlaay raa fi'lun maadi nabbuhu muy faa'ilam burhaana di maf'ul bihim
burhana daaf rabbi majrurun bil kasra rabbi daafihi mabni ala sukun fi mahal jar jumla jooju nekk xabaru an kon ci gàttal aaya bi dafa wax ne yuusufa bu gisul woon burhaanu rabbihi doon na yittewoo soxna si waaye gis burhaanu rabbihi moom am na yittewoo soxna gi mënta am yittewoo soxna si mënta am loolu waxin la wu leer ginnaaw loolu yëpp nag ndax yuusufa mas naa yittewoo soxna sa di ko bëgg a wuyu ca lam ko woo tontu li mooy déedéet ngir lan iblis noonu yàlla bi laxnatullaahi alayhi setal na yuusufa ci ñaawteef woowu soxna sa doon ko woo te lenn ci jàngalekat nettalikat yi di wax ne yuusufa yittewoo woon na wuyu iblis ci bopp moom setal na yuusuf waaye soxna sa ko doon sàkku setal na ko mbokki jigéenam yam woowoon setal nañ ko borom këru soxna sa setal na ko yuusufa ci boppam setal na boppam borom bi azza wa jalla setal na yuusufa borom bi subhanahu wa taala ci boppam setal na yuusuf xissa bi ni mu ñëwee rek buñ ko muqaarana ak yeneen xissa yonentu dañuy fekk ne yuusufa mës di yittewoo ñaawte foofu loolu mooy lan boo demee ci borom bi subhanahu wa taala di wax aadama ak xawa ba ñu lekkee garab ga ba ñuy tuub lu ñu wax rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin yàlla ñun tooñ nañ suñu bopp boo ñu jéggalut du baax ci ñun yonentu yàlla noox alayhi salaam ba muy wax ak yàlla ca doom ja te yàlla ne ko déet innahu laysa min ahlik innahu amalun gayru saalix ne ko bul ma laajit mukk loo xam ne xamoo ko dafa tuub dellu ci yàlla ba wax ko ne ko wa illa taxfir lii wa tarxamni akum min alxaasirin yàlla boo ma jégalul yërëm moom ma perte bokk ci way perte yi yonent yàlla Muusa ba nga xamee ne doon na dimbale mbokkam ma doon xeex balay xew-xew kooka dee lu mu wax rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii yàlla tooñ naa sama bopp jéggal ma fa xafara la yàlla jéggal ko yonent yàlla Yunus saaxibul xuut wa dhannuuni id dahaba mugaadiban fa danna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin ma ngay tuub ma ngay jéggalu yàlla di wax ne yàlla maa ngi bokk ci way tooñ yi yonent yàlla Suleymaan wa laqad fatanna Suleymaana wa alqaynaa ala kursiyihi jasadan summa anaab qaala rabbi ixfir lii ma ngay jéggalu yàlla boroomam kon yàllaa ngi nettali ay yonentoog seen jëf fa ñu mujj mooy yàlla jéggal ma doonte ab yonentu du def bàkkaar lu ci mata leeral insha allah daañu ca mas a yegg yuusufa nag xissa bi borom bi nettali nag ba mu jeex waxul benn yoon yuusufa tuub ndax mësta def lu ci jëf mësta def lu muy tuubee bu yittewoo woon rek yittewoo lu toll ni zina dana ko jéglu borom subhanahu wa taala amul fenn fu borom bi waxee ne yuusufa tuub na bal yàlla bi muy wax xissa bi jëf ji yépp da koo askane soxna si wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi soxna sa mooy sàkku yuusuf moo ko woo ca néeg ya moo tëj buntu ya moo baxi boppam ne ko maa ngi nii lan la yuusufa wax qaala maadallah yàlla tere ca saasa ba soxna si sàkku rek yuusufa ne ko yàlla tere yàlla na ma yàlla musal ci lii nga may woo maadallah fàttali ko yàlla ne ko innahu rabbi ahsana maswaaya innahu laa yuflihu zalimun yuusufa dafa gane àdduna ci këru yonantu baayam Yaxuub baayam fonk ko bëgg ko lool mësta nangoo tàqali koog moom kooku xamul lenn loo xam ne safaan la bu doon nit simple rek bu doon nit rek xamul benn ñaawteef ngir yaruwaayam ak jaaruwaayam waaye na ko way juróom wuufee woon nañ ko fonke woon ak ba mbokk ya faxee ba jël ko bañ ko sànnee ca teen ba ca kàmbu ga na ko fa yàlla dimbalee xettali ko sàmm ko bañ jaay ko ak fi ko yàlla indi yépp borom baa ngi koy teral moo tax innahu rabbi ya ahsana maswaay dafa fàttaliku yàlla sama borom ni mu rafetalee sama soxowaay fu ma masa toll rek mi ngi may teral du ma ko mooy mukk innahu laa yuflihu zalimun bu dee innahu rabbi ya mi ngi ci jublu borom kër soxna si sang bi ba tey mi ngi wane ak mbaaxam ne sang bi ku baax la ni ma teralee du ma ko war mukk ci njabootam ci soxnaam
maadallah innahu rabbi ahsana maswaaya innahu la yuflihu zalimun kon wala qad hammat bi soxna si moom moo yittewoo def naka sa du noonu ak Yuusufa nag wa hamma biha lawla an raa burhaana rabbi bu gisutoonu burhaanu boroomam doon na yittewoo soxna sa ndax fañ ko mbaalee fañ ko jàpp fa nit mu rëcc ndimbalul yàlla la moom nag rëcc na mës ko yittewoo ñaawte foofu lu tax may la iblis setal na ko iblis keroog ba ko yàlla xalagee muy dogu di gëñ ne dana sànk réeral jaam yi bewloo leen mooy loo leen yàlla fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul muxlasin yàlla sa jaam yépp laay sànk réeral leen mooy loo leen ba mu des rek illa ibadaka bu ca yemoon nga ne génne na yuusufa ndax yàlla nee na yuusuf innahu min ibadina iblis ne illa ibadaka minhumul muxlasin sa jaam yuñ sellal yi yàlla ne yuusuf innahu min ibadina al muxlasin luy muxlas xam nga muxlis mooy kii sellal kii góorgóorlu di sellal maqaam mu kawe la waaye ka ko gën a kawe mooy muxlas kii yàllaa ko sellalal boppam bu bëggoon a def lu bon sax du ko man fitraam tabiaam mooy mënta mooy yàlla ci ñooñu la Yuusuf bokk te ñooñu iblis ne woon nag mënul leen a wàccloo aw yoon illa ibadaka minhumul muxlasin borom bi ne innahu min ibadinal muxlasin kon iblis génnee ne Yuusufa ci ñi muy def loo naka sa noona ma ne la soxna si ko doon sàkku moom ci boppam setal na Yuusufa soxna si setal na Yuusufa ca ba mu waxee ne wala qad raawatuhu an nafsihi fastahsan man maa ko sàkku gis nga wala qad ni muy fetle man maa ko doon sàkku fastahsan Yuusufa di bañ ca nam gën a méttee bañ gu tar istahsama nga xam ne tëgginu baat bi rek day wane bañ gu jéggi dayoo gu Yuusufa bañ fastahsan wala in lam yafal ma amuru bu defut li mu koy digal danañ ko tëj danañ ko toroxal Yuusufa ne lan rabbi asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi kaso tëj ma moo ma gënal liñ may woo kon soxna si setal na boppam foofu waaye setalaat na ko nag ba mbir yi wuññeekoo lépp leer mu ne al ana xasxasa al xaq ana raawatu an nafsi wa in wala min as-saadiqin Yuusufa wax dëgg de mësul maa sàkku mësul maa yittewoo man maa ko doon sàkku kon soxna sam seqaloon nga xam ne xew-xew bi ci moom la xewee setal na Yuusuf jigéen ñooñu mu invité woon ñoom setal nañ Yuusuf xaasha lillah maa alimna alayhi min suu mosu ñoo xam ci moom benn suu benn ñaawteef yittewoo zina bay tekki tuba yeeg toog ci diggante ñaari tànk loolu suu la kon jigéen ñooña mbir yee xew ci seen jamono ñu fekkee ñoom setal nañ ko boroom këru soxna si ci boppam setal na Yuusuf ndax bam laajee ñu wax ñoom ñaar ñëpp ñu wax Yuusufa wax soxna si wax dafa ne ko innahu min kaydikun inna kaydakunna azim lii daal seen pexe la yéen jigéen ñi kon soxna si la taqal seetal Yuusufa bam set wecc inna kaydakunna azim ne Yuusufu a'rid an hada bàyyil mbir mi mu sedd bàyyil mu jeex dellu ca soxna sa ko ne ko wastaghfiri li dambiki jéggulul yow yaa def lépp jéggulul sa bakkaar bi innaki kunti min al-xaatiin da ngaa juum bokk ci way juumi kon borom kër gi amul fenn fu mu taqale Yuusufa setal na ko shahid min ahliha ni ko alquran nettalee shahid boobu ndax liir bu juddu la di bu bees di wax wala lu mën a doon mufassirun yi borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari waaye li am solo rek mooy yàlla nee na shahid bu bokk ci waa kër soxna sa seede na seede boo xam ne kenn tegul ci baat moo dagg làmmiñ yépp ne xool leen bu Yuusufa bu xottee koo ci kanam soxna see ko doon sàkku bu xottee koo ci kanam moom moo doon sàkku soxna si bu xottee koo ci gannaaw soxna see ko doon sàkku ñu xool mu xottee ko ci gannaaw ñu xam ne soxna see ko doon sàkku kon nee naa la Iblis seetal na Yuusufa soxna sa Zaliqa wala bu dee beneen tur la seetal na Yuusufa jigéen ña seetal nañ Yuusufa borom kër soxna si seetal na Yuusufa shahid min ahliha seetal na Yuusufa gannaaw juróom yi Yuusufa ci boppam seetal na boppam bañ ko laajee lu mu wax hiya raawadatnii an nafsi
hiya moom raawat moom ma doon sax maanaam man awma benn yitte ci moom awma soxla ci moom hiya raawadatni an nafsi. waaye gis nga ndeysaan ba muy wax rabbi as-sijnu ahabbu ilayya kon Yuusufa ci boppam setal na boppam. ginnaaw loolu yépp nag borom bi azza wa jalla setal na Yuusufa ci bam ne kadhalika li nasrifa anhu suu'a wal fahsha yàlla ko soppil ko fahsha te ku ne xam na ne mbokk yi yittewoo wuyu ku lay woo ci njaaloo nga nangul ko bay tekk si tubay loolu suu la loolu ñaawteef la yàlla li nasrifa anhu suu'a wal fahsha yàlla musal na Yuusuf. boo demee ca suuratul An'aam borom bi di wax maam Ibrahima alayhi salaam ak xéewal yi ko yàlla defal ak njabootam gu baax gi wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfa'u darajaati man nashaa inna rabbaka xakiimun aliim. yàlla ne wa wahabnaa lahu isxaaqa wa yaquuba kullan hadaynaa wa nuuxan hadaynaa min qabl wa min durriyatihi daawuda wa suleymaana wa ayyuuba wa yuusufa wa muusaa wa haaruun wa kadaalika najzil muxsiniin. nga xam ne yàlla dugal na Yuusufa ci muxsinoon yi. wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaas kullun min as-saalihiin dugal na Yuusuf ci daayiratu saalihiin. wa Ismaaciila wal Yasaca wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalnaa ala al-aalamiin boole na ko ñim gënal ci mbindeef yi. wa min aabaa'ihim wa durriyaatihim wa ixwaanihim wajtabaynaahum yàlla ittibaaw na ko wa hadaynaahum defal ko hidaaya wa hadaynaahum ila siraatin mustaqim daalika hudallahi yahdi bihi man yashaa'u min ibaadihi. gis nga melokaan yii ku ko borom bi seedal kooku lenn luy wane yittewoo jëm ci ak mbon jëm ci caay-caay jëm ci ñaawteef xel wër te xalaat ne laal na la wala taq na la fenn. kon aaya yooyu dëgg-dëgg doy na buñ delluwaatee ca ni yàlla nettalee Aadama ak Xawa fa ñu mujj jégglu ni mu nettalee Noox nettalee ko Muusa nettalee ko Suleymaan Yunusa ak yeneen yonentu te pourtant ci xissa bi nga xam da cee tafsir bu baax a baax amul lenn luy niroog Yuusufa di jégglu ci xew-xew yi dara ndax dajaa taqul dara Iblis noonu yàlla bi setal na Yuusufa ca ñam settee woon ne moom mënut ci ñoom dara yàlla dëggalal ko loola ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan sama jaami ñoom mënut ci ñoom dara amoo benn man ci seen kaw te Yuusuf yàlla nee na ci jaamam yooyu la bokk innahu min ibadina waaye muxlasiin yi sax ca la ko boole. ña fekkee nag wala yunabbi'uka mislu xabiir muy soxna sa ci boppam jigéen ñam woowoon boroom këram ga shaahidun min ahliha ñoom ñëpp setal nañ Yuusuf. kon di firi wax ne wa hamma biha Yuusufa daa yittewoo woon def safaan booba soxna si doon ko woo loolu ëpp naay wax ñu koy wax dañoo nekk ci njuumte. yàgg naa wax maa ngi waxaat ne wuute boroom xam-xam yi ci masala yeeg mbir yi léeg-léeg mu doon wuute boo xam ne dangay mën a wax ne ñaar ñëpp wax nañ dëgg yow daal da ngay tànn rek. lu bari ñu di ko misaalee ñu yonent ne woon bu ñu jullee tàkkusaan lu dul ca Banu Qurayza ba tàkkusaan jotee am ñu julli ne lim jublu rek mooy sonn ñu gaaw waaye julli duñ koy yaaxee julli jot na dañuy julli. am ñu ne déet ñun daal duñ julli mukk te yeggul xaar ba yegg fekk waxtu paas nañu door a julli ñoom ñëpp dañoo ne ci dëgg ñee ay maqasid yi yoon lañ boo ko mënee waxee noonu ñee nekk ñoom ñuy dellu ci nusuus yi ñoom ñëpp dañoo nekk ci dëgg loolu mooy li ëpp ci wuutee borom xam-xami lislaam yi. boo ko doon misaal tey benn waaye nga ca Amérique yow nga nekk fii Sénégal ngeen jokkoo téléphone moom ma nga ci guddi yaa ngi ci bëccëg mu di la gëñal ne ci guddi lañ nekk nga ne ko mukk ci bëccëg lañ nekk nga gëñ mu gëñ yéen ñaar ñëpp wax dëgg. am ci wuuti yi nag yoo xam ne benn wax baa jub mooy dëgg la ca def njuumte la mboolem firikatu alquran wala nettalikatu xissa wala kuy defar film ku wax ne Yuusufa yittewoo na wuyu ñaawteef wa ko soxna sa doon woo rawatina yegg na ci tekki na tubayam yegg na ci
toog na ca diggante ay tànkam ak yu mel noonu loolu njuumte lu rëy rëy la yellut di ko wax ci xàqi ab yonantu ak li alquran nett li nim yaatalee ci xissa bi te waxut luy jege wala luy niru loolu ñi nga xam ne nag luga arabi bi moo leen jaaxal defe naa ne liñ ci leeral leer na lawlaa andi jawaab bi dañ koo xarfu ngir la ko tegtale ngir la ko jiitu moo ko tegtale la ko jiitu mooy lan mooy wahamma biha lawlaa an raa burhaana rabbi bu gisutoon layu boroomam doon na yittewoo wuyu ca la ko ndaw sa woo waaye comme gis gi burhaan am na kay yittewoo ga dàqu na lawlaa xarfum tinaain li wujudin loolu lañ bëggoon a leeral wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa